nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a fa minhum man hada allahu wa minhum man haqqat alayhi dalaala dinaa buñ woote nag am na ñoo xam ne sunu borom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. ana ban fonction la yonente yi di liggéey fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la ci ñetti mbir lañ koy tëgg muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko boobu mooy bu njëkk bi ñaareel mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu wujj ba bis penc bi bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf bu dee lu baax bu dee ab safaan ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi ci la tax nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira te mooy àtte indi àtte yi ñu war di jaar ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi la ci jëkk mooy ñu wéetal ko ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñu borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj àtte leen lu waaye defoon mu fay ko bu dee lu baax bu dee af sax ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ni moo war dox seen diggante kenn fu ñu xam fa nga yem ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué limub yonente yi ñu bari lañu am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiyaa yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett waaye alxuraan ñaar fukki yonente la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal kenn ku ni mu gëm ko ber ko ne gëm ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ne ñu yàlla yónni te la muy wax lépp dëgg la ak lu xamu leen ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci aadama idris ak nuux ak Hóod ak Saalix ak yonent yàlla Ibrahim niñ jubloo waxtaane tey jii ak Luut ak Ismaayil ak Ishaq ak Yaqub ak Yuusuf ak Shuayb ak Ayub ak Dul Kifl ak Muusa ak Haaruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyaas ak Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam kon ñii ñooy ñaar fukki yonente ak juróom yi alquran tudd am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ne ko wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonent yoo xam ni nett li wuma la leen yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yi yonent yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn yi waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonent ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet la ko suñu borom waxee wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasula am na yonent yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ilaa aadin axaahum
huudan ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ila madyana axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp ci moom it la tëje nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ab yonente bi yàlla la tey ki mottali nubuwa di am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñee woon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy borom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër suñ boroom tudd na leen tàmbale ko ci Noox juróom lañu wa minka kaaf gi bamir ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon yonente bi la ak Noox ak ibrahim ak muusa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islaamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk suñu borom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun waaw noonu da ko suñu borom wax ne fa diggal ñu yéen nee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci nun gëm la ñu wàccee woon ci ibrahima ak ismail ak ishaq ak yaqub ak lasbaat te mooy sëtti yonte doomi yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci muusa ak isa ak li ñu wàccee woon ci yonente yëpp mu jóge ci seen borom du ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko ferdeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo wedd yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ne danañ gëm lii wedd lee bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñooñu ñuy ay yëfat dëgg yonente yi suñ borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamuk yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko gën a mat ci nit ñi ci leen suñ borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllu jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñu suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee loolu lépp suñu borom leen ci musal
ndax li tax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yëpp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alxuraan ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina mooy da nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñ càmm mooy nu ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gën leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ne dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñuy dund lëndëm lëndëmi adduna bi ñu nekk di leen leeral yoonu njub yi kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon suñ borom digal ñu roy la ñu wax ci aaya bii ulaa'ika alladina aataynahumul kitaaba wal hukma wan nubuwwa fa in yakfuru biha haa'ulaa'i faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaa'ika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi suñu borom wax ci alquran ni ci suuratul an'aam ni ñooñi ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwwa yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu yi ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko wax yonente bi xeet yëpp lañ wax ñu war a roy seenu njub yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk ci njaboxtanul jëf lu baax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati nee na moo wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaa'i zaka wa kaanu lanaa aabidiin def lu baax taxawal julli di joxe asaka nun lañu daan jàpp daan ñu jàpp yonent yëpp yàlla dàq na ci ñoom wor wax na ne wa maa kaana li nabiyyin an yaghalla wala an yughalla man jàng an yaghalla mel ni kon wor yi la dàq ci ñun amul benn yonent boo xam ni dana war alxuraan dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonente yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonente yi ci ay naxe kan maanaam ak wor di leen tuumaali toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim nga ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaaqooba ay wor tuumaal na fa Lóot ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay waxit ni Haaruuna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna ko de nelam boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xërëm ba ngir sàkku ngërëmul soxna waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yëpp waaye amul benn bu mu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yi ambiyaa yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yëpp
dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nag njuumte yooyu day du àgg ci wàllu pas-pas. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a